ginaaw loolu Yesu dugg ca kër Yàlla ga di fa jàngale. Bi muy jàngale nag Sëriñ su mag sa ak njiiti xeet wa ñëw ci moom ne ko, yëf yi ngay def ci ban sañ-sañ nga koy defee, ku la may boobu sañ-sañ? Yeesu tontu leen ne, man itam dinaa leen laaj lenn, bu ngeen ma ko waxee kon dinaa leen wax ci ban sañ-sañ laay defee yëf yi. La yaxee daan def di soob nit ñi ci ndox fu mu ko jëlee, ci Yàlla wala ci nit ñi? Ci kaw loolu ñu daal di werante ci seen biir naan, bu nu nee ci Yàlla dina nu laaj lu tax gamu leen ko kon, te bu nu nee ci nit ñi kon mbooloo mi dal ci sunu kaw, ndaxte ñépp teg nañu yaxe ab yonent. Ñu tontu Yeesu nag, loolu xamunu ko. Noonu Yeesu ne leen, kon man itam du ma leen wax ci ban sañ-sañ laay defee yëf yi. Lu di seen xalaat ci lii, kenn nit amoon na ñaari doom. Am bis mu ñëw ci taaw ba ne ko, sama doom, demal tey liggéey ci sama toolu reseñ. Taaw bi tontu ko ne, maa ngi dem bàyyi, waaye demu ca. Ginnaaw gi bàyyi ba ñëw ca ñaareel ba wax ko noonu, mu tontu ko ne, bugguma caa dem, waaye ginnaaw loolu xelam soppeeku mu dem ca. Noonu Yeesu laaj leen, kan ci ñaari doom yooyu moo def cobareeg bàyyam? Ñu ne, ñaareel bi. Kon Yeesu ne leen, ci dëgg maa ngi leen koy wax, juutikat yi ak jigéen ñi moykat yi ñoo leen di jëkk a dugg ci nguuru Yàlla aji kawe ji. Ndaxte yaxe ñëw na ci yéen ci yoonu njub te gëmu leen ko, waaye juutikat yi ak jigéen ñi moykat yi gëm nañu ko. Te gannaaw bi ngeen gisee loolu, seen xel soppikuwul sax ba ngeen gëm ko. Yeesu teg ci ne, déglu leen beneen léeb. Amoon na fi benn borom kër bu jëmba toolu reseñ. Mu ñag tool bi, gas ci biir pax ngir nal ci reseñ yi. Mu tabax watukaay batale ko ay baykat daal di tukki. Bi nga xamee ne bëgg nañu wit reseñ yi, mu yónni ay surgaam ci baykat yi ngir jot wàllam ci meññeef mi. Waaye baykat yi jàpp surga yi, kenn ki ñu dóor ko ay yar, keneen ki ñu rey ko, ki ci des ñu sànni ko ay doj. Borom kër gi nag yónni waat yeneen surga yu ëpp yu jëkk ya. Baykat yi def leen noonu ñoom itam. Mujj mu yónni doomam naan, xeet nañu wekk sama doom. Waaye bi baykat yi gisee doom ji, ñu ne ci seen bopp, kii moo war a doon tool bi, nanu ko rey, moom ndonoom. Ñu jàpp ko nag, génne ko tool bi, rey ko. Noonu Yeesu laaj leen, bu borom tool bi ñëwee nag, na muy def baykat yi? Ñu ne ko, dina rey reyin wu ñaaw nit ñu soxor ñooñu, batale tool bi yeneen baykat yu koy jox wàllam ci jamonoy meññeef. Kon Yeesu ne leen, xanaa mus leen jàng lii ci mbind yi, doju tabaxkat yi sànni mujj na di doju koñ, ci borom bi la loolu jóge te yéemu nañu ci. Loolu moo tax maa ngi leen koy wax, dinañu leen xañ nguuri Yàlla, dénk ko xeet wuy def ay jëfam. Ku dal ci doj wii damu too, ku mu dal ci sa kaw rajaxe la. Bi nga xamee ni Sëriñ su mag sa ak pharisien yi dégg nañu léebam yooyu, ñu xam ni ñoom lay wax. Noonu ñu di ko fexee jàpp, waaye ragal nañu nit ña, ndaxte ñépp teg nañu ko ab yonent.